bismillah yalmulu bila mana balante hay bismillah yalmulu bila mana balante hay bismillah yalmulu bila mana balante hay لا kon mbokki taalibe yi ñu leen ko baaxoo defalee rek di wër ci commission yi fii ci dal bi gaar bu ndaw di dalu daara Nour Daari Touba Thiaré Géej ku ne xam ne ni ñëw nañ ci barab boo xamante ne barab bu métti la muy li jëm ci wàllu waañ wi diggante 16 safar ba tey jii 18 safar ñu ngi fi di def ay xeeti xéwal yu am solo ñu taxaw jëriñ gi sañ aada fekkoo ko Baye Cheikh ak ñi nga xam ne ñoom la ànd liggéey bi muy Serif Thiaw ak Cheikh Mbacke Diagne bu dee soxna yi muy soxna bu Zagay ak soxna Mada ak soxna benn Thiaw jëriñ aada ginnaaw ba nga nuyoo mbokki taalibe yi rek maanaam ana yéen xeeti benn ngeen waajale mbokki taalibe ci bis bi nga xam ne tey moom la sëriñ bi woote ne ñëw leen santal ma yàlla waaye lu jiiti bis bi gis nañ ngeen taxaw mbokki taalibe ci wàllu xéewale ak bernde yi ginnaaw ba nga nuyoo mbokki taalibe yi Sirane Nour Daara TV tey noo leen waajale bis bi ak ñaata mën ngeen fas yéene jox mbokki taalibe yi auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi ziar mbokki taalibe yëpp di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax di jiital si ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ka fi lool te ànd ak wér ba yéene bi nga xamante ni am na ko liggéeyal maamam ja Cheikhul Khadim suñu borom kattanal ko te dooleel ko te ñu ànd ka mbokki taalibe yëpp waaw sëñ Khadim comme ni nga ko waxee rek maanaam ba ñu ñëwee ba tey 16 safar ba tey ji di 18 safar daanaka togg nañ façon xeeti togg yoo xamante ni yu wuute la doon ba ñu ñëwee nag ba nii may waxe yow nii fi mu nii ñu ngi si toll si añ yi nga xamante ni moo jëm si jumaa ja ak añ yi nga xamante ni moo jëm si wàllu dal bi añ yi nga xamante ni moo jëm si wàllu jumaa ja moom daanaka noppi na sóor ak des muy ceeb pay la boo xamante ni façon accompagnement bu ñu lay am añ yi nga xamante ne moo war a jëm si jumaa ji mu doon deux façon kii palaat muy poulet pané ak musi vermicelle boo xamante ni bu mucc ay lay doon ngir rek bëgg jaam yàlla nga xamante ni ron nañ fii si dal bi ñu mën see xewlu bu baax a baax ndax boo xoolee bis bi ndax sëriñ bi dañ na ngeen ma sant yàlla si ñett yi muy jàng alxuraan jàng xasida bernde nag donte moo gën a ëpp doole si bés bi moo tax nag ñu ngi ñaan si barke Seexul Xadim bernde bii nga xamante ni ñoo ngi koy togg di ko jox jaam yàlla yi yàlla si suñu borom defal si paju aajo zahiran wa baatan barke borom Tuuba. jërëjëf jërë nga waaye du ñàkk it li nga xamante ni moom la jàkkaarloo nii ay xeetu xewal la waaye day mel ni ñun ñi xamagul lan la yii dañ foo sax xewal yi boo ko xoolee poulet pané nag poulet bi dañ ko accompagner ak dakkay piqué façon piqué bu nekk fi mu nii condition lañ si def dañ koo bëgg a pané li mooy poulet pané waaw ak monsieur baa ngi ñu ngi koy muusal daanaka léegi mu kii noppi loolu mooy kii. waaw jërëjëf jëwriñ Aada di ñaan suñu borom gën leen fee yàggal rek ndax liggéey moom métti na lool ndax sa xaar saa ngi di jolli waaye xam naa ñun ñuy dugg fi rek ñuy sonn rawatee ñi nga xam ne yéen fi nekk boobu léegi maa suñu jëwriñ xaalis du ñàkk yi nga sax na si ay kàddu
ngir gën a ñaaxaati mbokki taal bi nga ku na xam ne liggéey waañ ke liggéey bu métti la waaye léeg-léeg maanaam sama daan ngi mel ni man dañuy daw waaye jar ni ñu soññaan mbokki taal bi ci rythme bi nga xam ne moo la nekk ndax waañ moom lépp luy métti la ne moom nga métti waaye nag buñ fàttali ko ki nga xamante ni tey moo waral bés bi moo woote bés bi dañ ñu leen ngir suñu jëm yi ñàkk solo yi kon yelliwu wala maanaam du ngor ñu woote bi liggéey. salaamaaleykum wa rahmatullah sadi lisaani nawi jënn safil aman wa siblah barke borom Tuubaa ñu ngi ziar baax a baax a baax di wax ni ñu ngi santaat sëñ Tuubaa baax a baax di ñaanal sëñ Modou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ñu ko ñaanal sëñ Modou Mende di wax ni waañu moom nii la moom ñu ngi koy ànd ak suñuy jëriñ jiital gi sëñ Alma Siis dëgg alamoon doon na koo xamante ne roy waay te daara ji doon na daara joo xamante ne moom képp ku topp seen ginnaaw moom néew ma di nga am leneen loolu ngërëmu sëñ Tuubaa ndax Nuuru Daara ni képp ku nekk caare moo la defar te bis bi moo ko ñor te bis bi sëñ Tuubaa ne ñu santale ko suñu borom di santaat commission yëpp rawatina waa waañu ku rawatina Adama Siis Sërif moo ci topp ak keneen ak keneen ba man mi nga ma gën a ndaw di santaat bu baax ni waañu war a doxi mu ngi koy doxale fa mu war a tegu mu ngi koy tegu lépp lu war a mat mu ngi koy matal ba nga xamante ni maam lépp ñoŋ moom loolu lay doxal kon nag di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax di ñaan wér gudd fan ak ngërëmu Sëriñ Tuubaa yal na ko saa borom defal nan xam ne liggéey bi moom waaw sëriñ bi moom lu waaye def moom dala koy fay mën na noo jëf waaye mën naa fay kon di santaat bu baax a baax di santaat seen jëm yi bu baax a baax ndax li nekk si ñun yéen a ko def si ñun di santaat bu baax. jërëjëf jëriñ Bamba Ndoye jërëjëf jëriñ Aada xanaa incha allah mbokk taalibe noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen rek bu añi paree dinañ fi ñëwaat defar beneen xeetu liggéey boo xamante ni ngir Ndongo Daan TV dafa doon seen boo xamante ne maanaam international la kon day yéele nag mbokk taalibe moom ñooy jëf ci daara ji nekk ci bitim réew ñuy gis xeetu liggéey mel nii ngir gën a ñaaxal ñeneen ku ne xam ne ne maanaam liggéey sëriñ moom fépp foofu yem fu ne yaa fa yemale sa bopp ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di ñaan sëriñ bi defal leen tawfiq ak taysiir asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wax dëgg yàlla keroog bi camion bi waree départ man sama xol dafa fees ba mujj ma xaar sax départ ndax xol bu sedd ndax lii lañ doon ñaan yàlla dañ daan jël biche jël suñuy bagage yëpp ci bu ñuy tourné ci dëkk yi ñëppay génn duñu seetaan ndax bagage yu bari ak oto bu diis ñuy xalaatal xale yi ak bagage yi fi mu ne yàlla defal nañu sutura ba am na ndam amati ay ndam te danañ ñaan ndam yi yokku yàlla defal nañu sutura ba bu ñu nee màggal des na semaine la camion bi di jiitu si ñu yab gëléem yi yab nag yi yab luy matériel ñu yab ko andi ñi jiitu si tam ñu ngi leen di sant di leen ñaanalaat lan mënoon déwén yàlla na leen suñu borom defal ñu mën lu ko raw ci barke Cheikhul Khadim sëñ Touba moom ay mbiram amul tànki ginnaaw tànki kanam rek te képp kuy jëf ci yoonu sëñ Touba wi billaahi chaque jour yaay tax ñi ci du jëf ndax loo ci jëf lu ne ëllëg di nga yokk ba xam ne man mii sama jëmm ji la ma jëfoon ci sëñ moo ma yokk nii